bokk du ma ko waxee noonu waaye bu ci bokkoon maanaam bokk na ci dem na nekk candidat suuru le 25 février moom nekkatul président Sénégal parce que sénégalais lañ delloowaat seen choix ñu duggaat ci urne yi di xool ba xam danañ ko falaat wala duñ ko falaat kon même moom bu fekkoonte ne dafa gëm ne dina falu maanaam en 90% mais am na 10% yoo xam ne mën naa am du falu ndax ay élection la ñuy dem sénégalais yi ñooy tànn mën naa am ñu tànn ko mën naa am duñ ko tànn waaye léegi buñ ko tànnul nag tànnaat keneen teg ko fee mu war a delluwaat biir këram toog fa di dund en tant que père de famille du nekk day nekk justifiable parce que mën naa am mu jotee justice wolof wala soxnaam wala njabootam waaye léegi est-ce que dafa yaakaar ne sénégalais yii mu jàpp di leen tëj di leen bundu xataal bu boobaa ñoom ñëpp dootu ci soxlawaat kenn dootu demaat wal fajiri ne kaay leen couvrir man ndax ñu ngi may def nangam waaye léegi bu àdduna wëlbatikoo comme moom moo mën a yor ab dik toog di bind ab livre ne bii mooy maanaam 2019 de bu weesoo man duma laajate nguur te fi mu ne nii kat lam bindoon noonu daa mel ne ba mu koy bind yëg-yëg bi mu amoon ak tey jii yëg-yëg bi mu am daa mel ne nu róotul waaye léegi lan moo ko wax ne yëg-yëg bi mu am ci sénégalais yi moment bi ñii lay mel di dem est-ce que du mës a soppi ko ba mu war a jaxasoo waat ak ñoom léegi nag loolu na ko bàyyi xel parce que man damaa gis ne amul kenn ku koy wax arrêt APR koo seen ma nga naan gaddi te am réew nag ñaar ñu tolloo doole sax bu ñuy xeex maanaam normal rawatinaa nga ëpp doole nit ba noppi maanaam taxaw di ko ko won man loolu laa jëkk a wax Macky Sall li nga xam ne dinaa ko wax Ousmane Sonko ak ñi mu àndal man damay ñëwaat ci benn histoire boo xam ne Macky Sall moo ko nettali woon fii ci Walfadjri histoire Moussa ak Firawna mu xooloon Ablaye Wade en tant que Firawna bi mu ko xoolee dëgg la xista bi mën naa am Macky Sall gis na ci Firawna waaye man jàpp naa ne Ablaye Wade soo ko bëggee tudde Firawna day am lu des waaw mooy li Ablaye Wade jëfandikoowul mooy wa is najaynaakum min aali Firawna yasuumuunakum suu al azaabi yusabbihuuna abnaakum wa yastahyuuna nisaakum wa yusaarikum maanaam damay rey képp koo xam ne góor nga gu ma mën a doon dinaa la rey jigéen joo xam ne mënoo maa doon ma bàyyi la fi Ablaye Wade moom yaakaar naa ne defut loolu soo ne ko woon kan la rey ci ñu ko waroon a doon duñ la woon kenn bàyyi nañu ko waroon a doon ñëpp ñuy dund kon xestab Macky Sall boobu dama ko bëgg a tourner indi ko ci digganteem ak Sonko ñu xool ba xam li may njëkk a wax mooy bu fekkente ne taxaw daat ne góor gu ma bëgg a doon dinaa la rey ku ma mënta doon ma bàyyi la fi loolu mooy xaw ma nuñ koy waxee sa pour réduire opposition jusqu'à simple expression mooy dinaa fi jële li ñuy wax opposant mooy ki la war a mën a doon mu ne dinaa leen fi jële ba duñ fi des lu dul ab baat bu ñuy tudd waaye dootul nekk jëmm ju ñuy xool di ko gis loolu mooy bi ko Macky Sall amee rek kon am na pas-pas ba Firawna amoon ci kuy góor ma rey kuy jigéen ma bàyyi ko fi léegi ndax loolu Firawna jëfandikoo na ko dem na dugg ci biir kër yi di rey mboolem ñi mu jàppoon ne mën nañ ko doon rey na leen ab Macky Sall ndax rey na ñi mu jàppoon ne mën nañ ko doon rey na ñëpp kon jëf na loolu comme ni ko Firawna jëfe nu mu ko jëfee mooy ñi ko mën a doon ñëpp rey na leen ci politique Firawna ñi ko mënoon a doon ñëpp rey na leen kon bi muy jóg di rey moom rey na Firawna rey na mais est-ce que doon nañ Firawna mooy rey na ñi mu doon politique al tëj na leen dindi seen cachet ba mënatuñoo bokk ci élection kuy politique bu mënta faloo di kay dee na léegi ndax Firawna rey na ndax Macky tamit rey na ñu doon politique ak moom rey na leen ci politique léegi est-ce que Firawna bi mu reyee ndax réussir na li mu doon def déedéet maanaam ki mu doon wër ba koo rey mi ngi woon biir këram te gisu ko Macky Sall tamit moment bi muy effacé ñu ko war a donn ki ko nar a donn mi ngi biir këram te gisu ko muy Sonko parce que mi ngi woon biir impôt yu demeen bu weer dee ci salaire u Macky Sall la koy daggal salaire te xamu ci dara bi mu reyee ba yeggal saa bu ne liir bi nag benn doom maanaam jabar mën naa ko jëlee jabaram Asiya ngoo xam ne maanaam jabar la ci Firawna ne ko kii moom bàyyi ko nii waay defu la dara pourtant Macky Sall heure bu ne waa Sonko mi nag Amadou Ba naan ko waa déedéet kii defu la dara bàyyi ko dégg nga ba mu yàgg rek mu mujj jéngu daat koy génne bi mu ko génnee Firawna nee na inna nii ana laa ilaha illa anna fa'bud nii daat ne maa alimtu lakum min ilahin xayri maanaam xamaluma leen jeneen yàlla judul man doo dégg ñii ne xawma bu fi Macky Sall la jógee keneen ko fi mën a nekk di doxal ak amul jeneen doole ju ngeen mën a jëfandikoo judul sama mooy li fi amoon du fi amaat dégg nga loolu mooy maa alimtu lakum min ilahin xayri maanaam amul leen fi jeneen yàlla
maanaam jeneen yàlla ju ma leen xamal yéen ku dul man mii boo xoolee moo yooyu mi ngi génn léegi maanaam li am solo mooy Firawna léegi génnee na Moussa kër gi Moussa génn kër gi fan la jëm Madiyan na ca Sohayb Firawna des di wut ay ngànnaay di préparé wu pour bu ko gisatee defal ko bagage Moussa bi mu ñëwee ci dëkk ba lan la njëkk a def dafa fekk ay jigéen yu wër ak teen bëgg a root attan nañ kubéer gi mu ñëw gis leen mënuñoo root ñu ngi wër teen bi mu ñëw yëkkatil leen kubéer gi teg ko ne ñoom ñëpp wër teen bi di root Sonko bi muy ñëw ci politique bi ñu ko dàqee ba mu ñëw ci politique dafa fekk Macky Sall moo xam ne du journaliste du sëriñ du avocat du politicien bu ko ñemee jàkkaarloo moom faire face di ko wax dëgg te boo dee 2014 moom réussiroon na moytu leen Macky rek nga daan dégg bi Sonko ñëwee maanaam dindi gi mu dindi kubéer gi nit ñiy root mooy daa ñëw ne ko faire face samp parteem jàkkaarloo ak moom di ko wax lu mu ko bëgg a wax te mënut te nëbbu loolu nag dafa dem boo seetloo ci at mooma homme d'affaires yu bari politiciens yu bari retiré wu nañ te tolloog Sonko ay at yëg ne mbir mi kat ndekete maanaam bu ubbi buntu bi ubbeeku na teen bi ubbeeku na damay root maanaam ñu bari samp nañ ay parti ci jamono boobu fekk ne Sonko moo ñëw wan leen ne kii nit la maanaam daal di ñëw mooy kubéer gi rek ñàkk gi ñu ko ñàkkoon a ñemee mooy kubéer gu diis gi fexe gi mu fexe ba nit ñi ñemee ko mooy dindi gi mu dindi kubéer gi di root kon loolu am na Firawna bi muy Moussa bi muy woote toog na di woote ak jigéen ñëw ne ko Moussa damaa bëgg nga wax ma lu yàlla wax ci kuy njaaloo Moussa wax ko ba mu noppi mu aj biir bi ne ko doom jii ma ëmb yaa ma ëmbal te ndaw soosa Haaruna mi ànd ak Firawna moo ko fayoon ne ko tuumaalal ma ko ne ko yaa ma ëmbal ndaw sa giñ ko Moussa siggi xool ko mbooloo mépp fàq ne waaye ndekete yonent kii naan yonent la aw fàq ak saay-saay la ñu taxaw ba mu yàgg ndaw si yàlla yedd ko doom ji ci biiram maanaam la yàlla waxloo mu jaar ci làmmiñu ndey ji mu ne man nag kii ngeen ne moom a juruma man kat wax dëgg yàlla diw moom laa ko seqaloon du kii de nga xam ne ci làmmiñam maanaam ndaw si làmmiñam moo taqal Moussa làmmiñam moo ko setal ndax loolu dal na Ousmane Sonko bi mu ñëwee di politique ñëw nañ nit ne ko yaama ëmbal te yaama violé ñi dem ba mu yàgg ndaw sax taxawoon ca micro yi ne ko yaama ëmbal daan ne musuma wax dama ëmb viol ba mu dem ca audio ne kii kat violé wu ma defe naa ne na Moussa amoon foofa itam amaat na fi léegi nag bi Moussa jógee yàlla ne ko ishab ila Firawna innahu taaha daal di ne ko Moussa ne ko xaala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al li wasiran min ahli haaruna axi maanaam dama bëgg yàlla ne ko dama bëgg nga jóg demaat ci Firawna boo demee nga jëflanteeg moom maanaam ci ni ma la yónnee Moussa ñaan ko ay ñaan ne ko léegi damaa bëgg nga defal ma làmmiñ wu leer mooy rabbi israh li sadri mooy laay yooyu ma jàng léegi rek bi mu ko waxee loolu yàlla may ko loolu mu ne ko damaa bëgg tamit ci sama ñoñ nga may ma ci ku ñuy koo xam ne am ministre lay doon ci man waaye muy Haaruna mii nga xam ne sama mbokk la loolu dama koy indi rek ci bi mooy Guy Marius Sagna ak Sonko mooy bi muy ñëwaat bi mu demee Assemblée nationale Guy Marius Sagna mooy Haaruna jóge fa déglu rek war a ñëwaat bi muy ñëwaat yàlla ne ko delluwaatal xeexi dafa meloon ne dafa xam ne maanaam moom am na lu manqué mooy dafa mel ne ku xamoon ne listam du bokk mu ne ko léegi doo ma may mu bokk sama mbokk mi indaale ko sama mbokkum joolaa mi kat nga xam ne ñoo dëkk Casamance bokk bu ma demee lu ma mënul ma man yàlla ne ko nangu naa ko bi ñu ñëwee Ousmane Sonko moom farul dem assemblée fa mu daan taxaw di plaider Guy Marius Sagna fay taxaw boo ko xoolee tamit waj'al li wasiran min ahli haaruna axi da koy nuruwaat léegi nag bi Firawna ñëwee bi Moussa dellu si waatee fa fekk Firawna wut mbooleem ay ngànnaay wut mbooleem ay nu mu tuddati ay xeet ay lépp loo xam ne ay soldaar laa bëgg a wax yoo xam ne ñoo man Firawna moo man Moussa fuuf bi ñëwee Moussa tiit maanaam ci ngànnaay yu bari yi muy dégg ak arrestation yeeg coow lu bari li foofu nag maanaam Moussa tolloon dafa mel ne fi la xeexu Sonko ak Ousmane ak Macky Sall toll mooy la ko yàlla ne woon xaala laa taqaafa innanii ma'akumaa maanaam Moussa bu leen tiit na ngeen xam ne maa ngi ànd ak yéen maa ngi ànd ak yéen te maa ngi dégg lépp te maa ngi gis lépp dégg ñii la ko yàlla waxee Moussa doyloo xam gi mu xam ne yàllaa ngi gis mbiram moo taxoon mu jub tiit waaye fi mu ne nii parti Pastef tey boo xoolee biñ jël si waatee toñal gu métti gi leen Moussa doon Firawna doon def Moussa maanaam nga xam ne ku wax sëkkatal leen rek
ba Moussa mujj bëgg a tiit yàlla ne ko dellu si waatal bul tiit ndax innanii ma'akumaa maa ngi ànd ak yéen. léegi nag bi loolu amee xista ba la fa continuer Moussa dal di Firawna continuer toñal ya ba Moussa mujj di arrière ba àgg fi Sonko naan àgg naa terminus maanaam àgg terminus mooy jeexal nga suuf si te ndox maa ngi nii te mënoo ndox. waaw léegi nag foofu nag la suñ borom daal di ma fa awhaynaa ilaa Moussa an adrib bi asaakal bahra maanaam yàlla daal di wax yu Moussa ne ko jëlal yat bi nga yor nga dóor ko ci kaw ndox mi bi mu ko dóoree Moussa xuus géej gi. ndax am na possibilité maanaam fa awhaynaa ilaa Moussa googu maanaam yàlla dafa am possibilité ndigalul yàlla. moom ci la xuus géej gi te Firawna amul ndigalul yàlla. bi mu demee Firawna dafa lab parce que Moussa dafa continuer parce que am na isna bi. am na ndigal li Firawna mi nga xam ne amul ndigal. amul ndigalul yàlla ci xuus géej gi ba noppi mu ne forcément day xuus dab Moussa. biñ demee Moussa dafa jéggi jàll. Firawna moom biñ demee Moussa rocci yat wi rek moom dafa lab xam nga loolu mooy lan. mooy fa awhaynaa ilaa Moussa an adrib bi asaakal bahra gis nga élection yii di ñëw Ousmane Sonko am na ndigal ci bokk ci waaye Macky Sall amul ndigal ci bokk ci mooy moom daa posé candidat mooy dóor yat wi dégg nga bi mu dóoree yat wi yoon wi day leer naññi mooy nii rek nit ñi di daw di ko joxub xaalis yëf yi di kii muy dox bu leer kenn waaw xoolal ni muy def ni xaaral ma wuti néer bi xaaral ma wut ay soldat dama koy topp gis nga day jékki-jékki rek yow topp nga ko xuus ci géej gi comme moom mooy bokk ngeen élection yi waaye bi mu roccee yat wi moom dafa continuer moo ngi ñoom àndaloon yow da ngay lab parce que amul ndigalul bokk dugg ci géej gi te da ngaa dem forcé dugg kon histoire Moussa ak Firawna Macky Sall mi ko nettali woon maa ngi koy ñaan ñu dagal ko vidéo bi yónnee ko ne ko dafa anticiper woon histoire bi waaye histoire baa ngi ñii di doog a jot nag macha allah jërëjëf Cheikh léegi nag ba léegi ci biir arrestation yi tamit am naa ci muy la yeneen yu ma ci kii woon mooy waaw gis nga boy yi ni ñu leen di jëlee waaw di leen tëj di tëj bu yàggee gis nga dañuy démystifier kaso te buñ ko démystifier loolu nekkatut luñ leen mën a xuppee parce que ab république bu nit ñëwoon tey këpp keesu Sénégal gi lekk ko ba amatuñ luñ lekk nit ñi amatuñ luñ lekk man benn daan rek la mën a am mooy teg ko ci kaso waaw bu nit lakkoon palais bii baa mu def lu gën a rëy rek li gën a rëy ci njombe tëj rek lañ jox république luñ ko mën a def su nit génnoon ci mbedd mi tamit di manifesté wu kenn du ko dóor bal rayel li ñu ko mën a def li gën a ñàng mooy sànni ko lacrymogène léegi nag lacrymogène moomu nga xam ne foo tourné ñu dóor ko ak kaso bi nga xam ne foo tourné ñu dugal ko fa bu ko nit ñi démystifié dootu jariñ lam doon jariñ la taxoon ñu jox ko république dootu ko jariñati misaal mi ma lay jox mooy tey baal ma jël ko ci commissaire Bara Sankaré wala ñoom liet naa li ak ajuma ñooñu wala ñoom commandant Meng gis nga ñooñu noonu di jàpp nga xam ne ñoom jàpp nit maanaam dóor mandat de dépôt déféré mu jàll loolu dañ koy def sans problème mën nañoo yow seen portable nii di ko def te pourtant ku la ko def loo woon yow mu dis ci yow gan naan kii kaso lay fanaan nit ñi ak njabootam pourtant ñoom loolu dañ ko démystifier du dara ci ñoom mais fii ne boo jëloon am néew ca Yoof ñëw fekk leen ñoom Bara Sankaré noonu ñu toogee rek nga ñëw indi néew ni leen sama gars yi ke danaa bëgg ngeen sangal ma néew boobu it ñoom ñëppay defaat parce que loolooy seen kaso ñoom démystique xamuñ ko dégg nga te pourtant boo demee Yoof ba fekk benn maire bu tegale fukki néew naan tey de néew yu bëriwut di sang sans problème mooy nit ki lim xamut mooy problème am mais saa boo ko démystifié loo ba mu xam ko problème la man dama ciy dund benn affaire mooy dem naa keroog bi ñu jógee fii ci mitinu marche bi ñu doon defar Pam Ndiaye dafa am benn femme boo xam ne dafa bokk Pastef jógee woon Touba Dakar di ñëw doon ñëw ci mitinu Mbàkke ba waroon na ñëw sama kër far accidenté tànk bi dem ma bëggoon koo seeti bu yàgg ba tey ma dem keroog bi ñu ñëwee ci Pam Ndiaye man xaar ma dem fa bi may demee ma dem ci dimanche bi ma fekk booy Pastef yi groupe booy Pastef yoo xam ne dañoo dajaloo woon dem ci kaso yi di mooy commissariat yi ñu arrêté nit ñi di leen seet bi ñu paree groupe boo ñoom tamit di seet si femme bi ma daje fa ak ñoom parce que man ñu bëri dañ naan Pastef laa bokk mais man c'est très rare man c'est la première fois ci jour boobu ma rencontré ay booy Pastef quoi parce que man bu dul li neexumaa jot neexumaa gis daanaka xamante wu ma ak ñoom daal donte ñoo bokk position yi ñu jël mais xamante wuñ nekkul ne dañuy jaxasoo nii mais keroog ñu ma dajeeg booy dañ maa impressionné parce que damaa ñëw ñuy nekk li naan waaw diw mi ngi faree diw mi ngi wakaam diw mi ngi fee man leen ana ma laaj leen ana Lamine Niass ñu ne ma ngi fa ma ne leen ma ne ko baa nekkul di am problème quoi mu ne ma baa mi ngi moral bu baax ñii ree na ma mais lan moo koy xañ moral ma ne ko mais